président Ousmane Sonko yàllaa ko fal avant Macky Sall ñun du ñu wax ma président Macky Sall Macky Sall la ñuy wax parce que Macky Sall fu mu toll nii actuellement ñun xam nañu lan lay yóotu problème bi problème mu pétrole Sénégal bii la teg bët pour jébbal ko tubaab yi et loolu duñ ko nangul kenn ñun population Sénégal rawatina ñun ndaw ñi gis nga kii du ñu gën a goree dafa jël laay fan yëpp jox ko Sénégal yi. waaw yàlla. yéen ndaw Sénégal yi yéen laa dégg sama bopp. waaw loolu message boobu nan la ko ndaw yi war a téye quoi tey. waaw message boobu lii moo koy firndeel parce que am na loo xam ne lu dul dëgg du yàgg parce que kii fii képp ku ci gis fii koo ci gis fii kenn joxu la 5000 kenn joxu la 1000 francs loo sol yow yaa ko solal sa bopp yow yaa jël sa xaalis jënd li nga sol nga ñëw pour défendre président Ousmane Sonko te ñun Sénégal la ñuy défendre parce que kii dafa bëgg Sénégal kii mooy patriote kii dafa bëgg Afrique kii mooy espoir jeunesse Sénégal nañ xam loolu te waaw Afrique yëpp espoir jeunesse Afrique te kii ku ko bëgg a faagaagal balaa nga koy faagaagal da nga jégg suñu bàmmeel loolu moom nay leer ci Sénégalais yi nay leer ci citoyen yi loolu la ñuy wax. man mii ndaw te bokk ak ndaw kii patriote yi man ma jógee fii ba Podor ñëw uniquement pour wéy si président Ousmane Sonko caaxaan indiwu ma fii rupture moo am te président bii mooy président Ousmane Sonko mooy suñu yaakaar mooy suñu las amuñu plan B amuñu plan kii ñun kii la ñu am te fii la ñu teg suñu bakkan la ñu teg il faut mu xam loolu président Macky Sall nag troisième mandat waxul jéem di ko am te du ko def bis bu xëyee mu ne day def troisième mandat dina xam ni ñun ndaw ñi ñoo moom Sénégal dina xaw ni population bi moom Sénégal du moom ak tubaab yi la ñuy nas te ñun kenn du ñu tànnal ñu amoon 1960 di jàpp ay opposants di tëj jàpp Mamadou Dia tëj ko jàpp keneen ak keneen tëj ko kii mooy suñu las. kii mooy suñu las kii mooy góor kii su ko neexoon gis nga kii su ko neexoon am na xam-xam bi am na dërëb am na fulla bi am na fayda bi su ko neexoon mu def ko ñeneen mais jeunesse sénégalais rek moo ko tax a jóg nañu yeew nañu gën a yeew kii mooy suñu espoir billahi bi kii bu jëlee réew mi ngeen xam ni Sénégal am na lépp Sénégal nekkul dara Sénégal am na ndaw Sénégal am na suuf Sénégal am na zircon Sénégal am na pétrole Sénégal am na bauxite Sénégal am na lépp nekkuñu dara xam-xam am nañ ko boo xoolee ñun ñoo nekkoon vitrine ci Afrique actuellement lii du fa ñëw na yëkk démocratie Sénégal jër góor bu mel ni président Ousmane Sonko bëgg ko toroxal balaa ngay toroxal président Ousmane Sonko ñun ndaw ñi di nga jëkk suñu bàmmeel ñun ndaw ñi jël nañu suñu responsabilité bu dee armée Sénégal rek armée Sénégal la yaakaar ñun faalaguñu loolu ñun ay citoyen lañu te jël nañu suñu responsabilité moom la jëkk te ma xamal la ba naf la xoolal lii gis nga dafa am lu muy windi man jógee wu ma Podor ñëw fii jógee wu fi Podor ñëw fii uniquement caaxaan dañ jël fii président Ousmane Sonko moo ma indi fii man président Macky Sall daf ñu sonal nañu dégage. waaw milliards yi ñuy sàpp sénégalais yëpp ay témoins lañu gaa yi xam nga fi ñu nekk nii xam nga ku nekkul si dëgg ku nekk salaxu bu setul doo bëgg a wàcc ci nguur te dinañu wàcc ci nguur bi ñu jël nguur incha allah te il faut ngeen xam ni justice amul ci réew mi kii lañu yaakaar pour mu defar fi justice kii lañu yaakaar pour transparence kii lañu yaakaar pour Sénégal ëllëg kii lañu yaakaar pour Sénégal bu baax kii lañu yaakaar pour ndaw ñu baax kii lañu yaakaar pour ñaan ñu baax nañu xam ni Sénégal 1960 Sénégal bu njëkk bi amatul Sénégal amul woon indépendance dañu xam loolu ci kii la amee indépendance boo xoolee ndaw ñi di nga xam ni Sénégal léegi la am indépendance président Ousmane Sonko yow lañu yaakaar tey loolu lañu yaakaar ëllëg après ngeen xam loolu population yi yëpp population Sénégal yëpp lañu kii la ñuy lancé un appel nañu ñëw gën a jàppale président Ousmane Sonko mag ñi ak ndaw ñi nañu gën a booloo président Ousmane Sonko incha allah dinañ ko fal
2024 incha allah ñu gën a defar Sénégal